waaw ginnaaw bi ma leen nuyoo waaw di wax ni tey la 5 septembre 2024 ginnaaw bi ma nuyoo waa SM Info International di nuyu waa Sénégal Info ñoo ngi nuyu mbokk yëpp ñi nga xamante ni audio yi mi ngi àgg seen panel yëpp maa ngi leen di nuyu. chancelier bu Autriche nag moom tey moom dafa ni pare na pour def benn waxtaan ñu organiser ko biir Autriche mooy buuru Autriche moom nee na pare na pour waxtaan am ñu organiser ko biir Autriche moom la xam ne tey ji la 5 moom Carla Niamé nee na négocier bi nag dana nekk négocier boo xamante ni condition préalable lay doon mais aussi tamit condition pied égalité nee na moom pare na pour organiser négociation boobu aussi tamit nee na négociation yi day ànd ak droit international moom la xamle moom nag mi ngi ko bind ci réseau X bi ñu naan ko Twitter moom chancelier bu Autriche. ba tey bokk na ci information yi waa SM Info International mooy que ni Zelensky dafa ni juróom-benni fan yi weesu amul benn avancement boo xamante ni Russie def naan ko ci Pokrovsk nee na amul benn seul mètre boo xamante ni Russie def na ko ci direction Pokrovsk bi aussi tamit wax na ni ñoom actuellement ni seen stratégie mi ngi fonctionner comme ni ñu ko bëggee moom la commandement bu chef de Ukraine bi wax ñu naan ko Oleksandr Zelensky ba léegi bokk na ci information yi moom Zelensky ba léegi mi ngi expliquer ni lu nécessaire la pour opération raison bu Kursk bi nee na actuellement daal ci gàttal daal nee na moom Zelensky Russie mi ngi préparé benn offensive ci fan yu néew nee na Russie mi ngi koy préparé ba tax na ñoom nee na seen objectif clé mooy que ni opération boobu ñu empêcher que pour Russie pour Russie di utiliser région bu Kursk pour nekk point de départ am pour nouvelle offensive pour détourner force maanaam nouveau offensive pour daal pour maanaam ñoom dañu xam ni Russie bu defee offensive biir région bu Kursk ba repousser la ñoom ñu arrière bu boobaa dafay continuer ba tax na moom looloo tax mu ni da leen bëgg empêcher ñoom waa Russie ci nouvelle offensive boobu nga xamante ni bëgg nañ ko def bëgg ko commencer région bu Kursk mais aussi tamit ñoo ngi empêcher pour Russie bombarder transfrontalier ak cible yu Ukraine yi nee na aussi tamit jàpp bi ni jàpp prisonnier guerre yu Russie yi nee na nee na loolu dafay yokk seen moral day yokk moralu armée ukrainien bi moom Zelensky loolu la déclaré Alexandre Zelensky ba tey bokk na ci information yi mooy que ni tey ci jeudi bi gouvernement bu suédois ñoom doon annoncé ni dinañ jàppale Ukraine ci benn aide supplémentaire bu toll ci 500 millions de couronnes suédois environ de 44 millions d'euros pour jàppale nee na dañ ko def pour jàppale Ukraine ci seen chauffage énergétique bi ku nekk nga xam ne fan yii yëpp seen énergie maanaam courant wu Ukraine bi Russie daf ko jaxase complètement ba presque nee na dinañ toog plus de maanaam journée bi 20 heures maanaam journée bi 20 heures ngay am courant
am na dëkk yoo xamante ni journée bi 20 heures la ñuy am courant maanaam di nga di comme 24 heures yi dinañ toog 20 maanaam di nga toog 20 heures soog a am courant maanaam daal c'est-à-dire 4 heures de temps nga la ñuy am courant mais yeneen 20 heures yëpp duñ ko am courant. mais Suède moom nee na pare na pour jàppale ga ba tax nag Suède dugal na 44 millions d'euros pour loolu faju moom njiitu OTAN ñu naan que Jens Stoltenberg dafa déclaré ni Ukraine dafa réaliser progrès bu signé maanaam daal maanaam dafa def lu nu ràññee maanaam lu ñëpp kontaan daal comme offensive bi nga xamante def na ko biir région de Kursk nee na nag mais dina métti trop pour maanaam situation bi nga xamante ni moom la nekk moom Ukraine ke xam la loolu mooy Jens Stoltenberg njiitu OTAN aussi tamit leeral na ni décision bi Ukraine jël nekk na décision bu difficile mais pour maanaam jël ay soldaaram pour mané genre guerre yooyu comme dugg biir Russie nee loolu dana nekk na lu nekkul lu yomb nee na loolu nekkul lu yomb lu metti lay doon ndax ku nekk yaakaar naa ku la fekk sa biir kër duma la ba nga dellu ginnaaw nga jëm boo ko fekkee si biir këram moom li la si fekkaat ku nekk xam na ni du yomb ba tax na daal nee na Russie nee na Ukraine li mu def noonu malgré que def na ko mais loolu dafa nekk loo xamante ni maanaam nee na attaque bi nga xamante ni moom Ukraine def na ko si Russie gëj na am depuis seconde guerre mondiale bi paase neen la gëj a am mais nag aussi tamit Jens Stoltenberg de leeral na ni Ukraine am na droit pour défendre boppam ba tax na nee na actuellement nii war nañu xam ni Ukraine dafa war a utiliser missile longue portée yi pour capable mën a jot cible militaire yaa xamante ni moom la Russie di dóor ñoom nag missile longue portée yi bokk na si li tax ñu bëgg gars yi jox leen droit pour ñu autoriser leen mooy que ni comme fii gars yi lancé ay missile ak ay drone ak yooyu yooyu dafa am spécial foo xamante ni foofu lañ koy lancé ñoom dañu bëgg di mën a jaxase ñooñu maanaam ay missile di leen fekk foofu loolu lañ bëgg mais ñi leen jox missile yi ñoom ba léegi joxe guñu seen autorisation surtout États-Unis mais nag États-Unis gis naa si benn information ñu naan ñoo ngi waxtaan di xool ba xam maanaam war nañu jox Ukraine droit maanaam pour autoriser ko muy frappe bi Russie wala ndax ku nekk xam na ni Russie moom dafa am na armée yu yéeme yoo xamante ni États-Unis daf ko bàyyi xel. ba tey bokk na si information yi moom Maria Zakharov muy dama yor porte parole bi yor wàllu porte parole bi yor wàllu bitim réew Maria Zakharov dafa déclaré ni amul kenn Ukraine amul kenn ku leen mën a wax lu leer si démission wu le maanaam comme ñi mu dàq si gouvernement bi nee na kenn kese moo leen ko mën a leeralal amul kenn ku leen maanaam daal Ukraine gépp ba mu daj kenn rek moo leen mën a expliquer lan moo tax seen ministère yooyu yëpp démissionné waaye am na information yu génn nii li tax démission yu lu tolloog 6 ministères tëb mooy que ni neen dañu am ay maanaam gouvernement wu Zelensky dafa am ay toobu Russie dafa am ay toob ba tax na nee na toob yooyu ñoom ñoo doon jox Russie
ay information si F-16 yeeg ak yenn armes yi fi ñu koy denceeg yooyu ba tax na yaakaar na man ndaxte ba tax na ñi nu dàq Dimitri Kuleba bokk na si te kooku ku nekk xam ne maanaam ràññee woon nañ ko si guerre bi mais daal neenu information yi génne daal neenu ñoom seen entourage bi dafa am ay toobu Russie moo tax ñu raxas plus de 6 ministères ñoom waa Ukraine mais aussi am na ñu ni Ukraine lan moo tax mu commencé di am ay toobu Russie ñu si gouvernement bi mooy que ni dañ commencé sonn si guerre bi moo tax ñu commencé bëgg daal affaire bi jeex benn yoon. waaw ndaxte comme armée munitions yi ni indi biir Ukraine comme ni koy Russie di waxee dafay gën a guddal guerre bi rek léegi le fait que bu nu indee ay munitions ñi nekk ci entourage gouvernement bi jox cible yi waa Russie parce que dañ bëgg guerre bi gaaw jeex loolu bokk na loolu experts yi wax nañ ko bien vrai que actuellement population bu Ukraine ñoom yaakaar naa ne presque 50% yi wala 60% yëpp actuellement dee nañ ci guerre bi ba tey bokk na ci information yi ci STM Info International ak Sénégal Info mooy que ni Union européenne ak waa G7 dañu am intention benn accordé benn prêt bu toll ci 50 milliards de dollars pour jox ko waa Kiev d'ici fin d'année maanaam fii ak mois de décembre lañ koy jox waa Russie wala lañ koy jox plutôt waa Ukraine aussi tamit neen xaalis bi nga xamante ni waa Russie amoon nañ ko ci banque étranger yi neenu dig nañu Ukraine ni xaalis boobu dinañ ko jox ndax xaalis boobu bokk na ci am na xaalis boo xamante ni waa Suisse yi ñoom bari na xaalisu Russie boo xamante ni nekkoon na ci banque Suisse yi Suisse sax ay jamono dafa bañoon mais daal actuellement nii neen dinañ ko pare nañ pour jox ko 50 milliards de dollars ak xaalisu Russie bi nga xamante ne Russie moom la am ci banque yi mais Russie moom tamit am na ay sociétés étrangères yi mu jotoon saisir biir Russie neen société yooyu nag bari na trop maanaam daal xaalis bi Russie am étranger ak société yooyu daal boo ko xayma ci xaalis société yooyu ñoo maanaam moo ëpp xaalis bi Russie am biir étranger ba tey bokk na ci information yi mooy que ni neen le 10 septembre dafa am benn débat boo xamante ni dañ ko bëgg a organiser entre Donald Trump ak Kamala Harris neen nag débat bi dana toll ci 90 minutes nee na micro bi bu ne maanaam ñoom ñaar ku nekk day yor micro te bu demee ba kenn di wax ci ñoom ñaar kiy wax rek moom la ñu ubbi micro mais ki waxul dañuy tëj micro am nee na actuellement nii loolu la ñu préparé ñaari candidat américains yi ñu naan Kamala Harris ak Donald Trump moom na nga ay jamono Donald Trump sàkkoon na ko débat mais Kamala Harris dafa dellu ginnaaw ay entourage u Kamala Harris ni maanaam date bi moo leen arrangé wala ak yooyu mais daal ci gàttal daal ñoom xam nañ ni Donald Trump macha allah dafa am fasaaxa wax moom moo xam lu mënul waaye wax boobu. ba tey bokk na ci information yi mooy que ni député Rada bi ñu naan ko Alexandre Mrezko moom dafa ni actuellement ni Ukraine dafay dund période yu très difficile actuellement nii nee na loolu moo waral remaniement bi nga xamante ni mi ngi war a am ci gouvernement bu Ukraine moom député bi loolu la xamle ndaxte nee na actuellement nii Kiev mi ngi koy wax tey ci jeudi bi ni Kiev actuellement nii nee na habitant yu Ukraine yi
actuellement ni ñoom amuñu lumière nee na pendant 20 heures par jour. nee na surtout actuellement ni nga xamante ñoo ngi jëm si jamonoy hiver bi ku nekk xam ne jamonoy hiver bi Ukraine daf si daan attan di dund yu metti moom Ukraine. ba tey bokk na si information tey le 5 septembre Vladimir Poutine dafa déclaré ni Ukraine actuellement ni réussir li mu bëggoon si région bu Kursk. li mu bëggoon mooy que ni daf leen bëggoon merlon pour ñu transférer troupe yu nekk Donbass maanaam daal troupe yi nekk Donbass ñu jëlee leen fi andi leen région de Kursk mais nee na Ukraine réussir lool. ba tax na daal nee na actuellement nii li ñuy def mooy réagir déployer troupe yi nekk côté l'est bu Ukraine moom loolu la déclaré moom Vladimir Poutine. nee na Ukraine daal li mu bëggoon réussir ko si région bu Kursk.